لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. diin islam ñëw na iman ñëw na yonent Cheikh Tidiane ñëw ñu ne wa maa zaala abdi yataqarrabu ilayya bin nawaafil xataa uhibbahu su ci yokkee ay nawaafil man yàlla dama koy bëgg nawaafil yooyu noonu mooy tariqa tijaaniya parce que tariqa tijaaniya doona loolu istixfaar naafila la te istixfaar la balu yàlla ak salaatu ala nabi julli ci yonent bi ak laa ilaha illa allah istixfaar yàlla yonent bi nga xam ne moom moo gën a set amul leen bàkkaar ndax dañ koo sàkk mu nekk maasum mënul mooy su paree yàlla dal di koy xéwalee ne ko te loolu laa la sàkkee sax te baal naa la li weesu ci bàkkaar ak li ñëw ba pare moom maasum la ani zam su fekkee moom moo doon balu yàlla rawatina ñeneen ñi nga xam ne lu ñëw mucc ci bàkkaar àddina bi mucc ci bàkkaar suuf si jamono ji jafe na soo xoolee am bàkkaar soo dégloo am bàkkaar soo jëflante am bàkkaar kon jamono ji ñoom ñoo gën a am aajo ci balu yàlla kuy balu yàlla suba li nga fanaane woon ci bàkkaar baal nañ la ko soo ko baloo ngoon li nga fanaanloo li nga indoo yàlla baal na la ko salaatu loolu mooy astaghfirullah te loolu ci gën a te ñun bu ñu def istighfar bu ñu balu yàlla dafa wax ci benn aaya alquran wa ma kaana allahu li yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kaana allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun kon xeetu yonent bi yàlla dafa leen jox ñaari garanti ne leen yow yonent bi man yàlla du ma buggal sa xeet fekk ñu ngi ballu du ma leen buggal fekk yow yaa ngi ci seen biir am na ñeneen ñoo xam ne dañoo gis fàddu yónnent ci seen biir te alquran wax na ne wa'lamu anna fiikum rasulullahi yéen jullit nga xam ne yónnent bi mu ngi ak yéen ñun Tijaani yoon yi toujours bu ñu def jawharatul kamal xam nañ ne mu ngi ak ñun ndax dañ ko teewal suñ xol ak suñ xel te leer nañu gëm nañ ne mu ngi ci suñ biir fi ñu lal boobu noonu kon ñun ñaari demande yi ñëpp amoon am na ñu bëri ñoo xam ne dañoo foogoon ne ñi jiituñu rek ñoom ñoo am ñaareelu demande bi ñaari garantie moo am wa ma kaana allahu li yu'azzibahum wa anta fihim yàlla nar leen woon a mbugal te yow yónnent bi yaa ngi ci seen biir wa ma kaana allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruun am na ñu ne istighfar bi rek moom moo doy ndax yónnent nekku fi mais ñooñu loolu lañ gis ndax dañoo fàtte benn aay ci alquran bu ñëw ne leen wa'lamu anna fiikum rasulullahi loolu jullit ñëpp lañ ko wax xam nañ ne yónnent bi mu ngi ak yéen ñun xam nañ loolu alhamdulilah ñu am ñaari demande yëpp xam nañ ne mu ngi fi te ñu ngi balu yàlla ñu ngi julli ci yónnent bi aussi sallallahu alayhi wa sallam yónnent bi bu ñuy julli ci moom amul ci benn lum ci soxla parce que yàlla baal na ko bàkkaar yi passé ak yi teew ci alxuraan bu wér kooku xam nga buy def astaghfirullah am ci soxla waaye pour non kooku doyal na lépp booy julli ci moom yow yaa am soxla ci julli gi parce que su fekkee julli nga ci moom benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon soo jullee ci moom fukki yoon yàlla julli ci yow téeméer yoon soo jullee ci moom téeméer yoon yàlla julli ci moom ci yow junne yoon soo jullee ci moom junne yoon ànd ak moom dem aljanna te loolu xadis bu wér la kon kuy julli ci yonent bi moom mooy jëriñu ci loolu waaye yonent bi amul ci soxla parce que moom innaa fatahnaa laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allahu maa taqaddama min dambika wa maa ta'akhkhar dañ ko balal li passé ak li teew ak li ñëw te bindewuñ ko bàkkaar amul bàkkaar kon amul soxla ci julli yi nga xam ne ñun ñu ngi koy julli ci ñoom mais ñun ñoo ci am soxla ñun ñoo ci am fay aussi moom amul ci benn fay mu des laa ilaha illallah dafa mel ni ñett yooyu nga xam ne mooy ponk yi moom leen wax ci tariqa istighfar
tariqa tijaan yi sax yonent bi loolu la indi nit ñi bu ñu doonee ay jullit yàlla baal leen même bu ñuy doon ay dañuy def ay bàkkaar am na yu bëri yu faar seen bàkkaar yi jullit nag buñ ci doonee muslim buñ doonee mu'min nekk ay tijaan yi ñun def istigfaar salaatu ala nabi laa ilaaha illallah buñ nekkee muhsin nag yàlla di joxal ñu beneen xéewal muy fayda bi xam ne ihsaan liñ ko indee ci alquran an taabudallaha ka annaka taraahu wa in lam takun taraahu fa innahu yaraak ngay jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis soo ko gisul itam nga xam ne mu ngi lay gis soo nekkul di ko gis nga xam ne moo lay nekk bàyyi nag moom tafsir boobu man dégg moo olof waaye daf ne an taabudallah ka annaka taraahu ñu bëri dañ ko doon firee ngay jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis soo ko gisul itam nga xam ne mu ngi lay gis soo nekkul di ko gis soo nekkul lañ njëkk wax di ko gis nga xam ne mu ngi lay gis loolu ci arab soo nekkul di ko gis boobu mu ngi lay gis dafay nekk wa in lam takun taraahu fa innahu yaraak bàyyi mu ne boo nekkul yow yonent bi rek ngay moo fay nekk dégg nga de wa in lam takun taraahu yàlla rek moo fay nekk donc dafa mel ni l'islam dafa doon xollit liimaan doon ñam bi ihsaan li nga xam ne mooy maarifatu billaahi doon xoox bi xoox nag boo ko jiwee da ngay gis garab bi dina ñëwaat doom yi dina ñëwaat yëpp dinañ ñëw te loolu yonent bi daf ko diggaate woon mu ñëw nekk faydata Cheikh Ibrahima bi indi rijaal yi nii kii Moustapha Teg jarul ngay xool ay abiyaatam photom bi moom doomi bàyyam doomi Cheikh Mouhamadul Xaafis la Cheikh Mouhamadul Xaafis boobu noonu dafa jàngi woon Maghrib surtout yonent bi la dañu fa ak Cheikh Tidiane ñoom ñaar ñëpp ñu doon jàng karindoor alquran téere bu ne ku ko def rek sa morom def ko ku àgg fii sa morom àgg fee maamam boobu te moom dem na ba doon xalifaam lu demee Cheikh Tidiane yi moom tariqa Tidiane yi bi yàlla moo ñëw rek yonent bi moo ñëw rek jox ko ko bi ñu ko joxee xam ne beneen doomam ne mu ragal fii seen diggante feeñu kooku itam na ko jox naa sa doomi baay bi tariqa waaye yow tamit demal nga jël ko ci moom nga njëkk koo génne ci biir Fass ci biir Maroc boobu moo njëkk a génn tariqa boobu noonu maa ngi kii nii ba mu ñëwee ay doomi ñooñu nekk maamam boobu nekk ay sëriñ Sénégal ak Mali ak képp ku jàpp ci tariqa Tidiane yi leen gis ne Cheikh Tidiane yi niñ bëree ci tariqa bi loolu la ci Cheikh Mouhamadul Xaafis yi wala xaafis yi noonu lañ ci bëree mu nekk moom tamit indi tariqa bi ñëwee di ko tasaare kii nii nekk na sëtam ba pare dem na ba nekk chez la femme dem na nag moom ba loolu yëpp gisatul ko parce que gannaaw bàyyam moo njëkkoon a génnee yonent bi moo njëkkoon a indi islam feeñal ko loolu leer na Cheikh Tidiane indi tariqa bi feeñal ko bàyyam moo ko njëkk naqlu gannaaw bàyyi moo njëkk ci fayda bi itam kii dem moom itam am dooleel boobu ba tey njëkk ci Cheikh Ibrahima moom bi muy ñëw Sénégal moom kii dafa ñëw ci bàyyam tawassul fekk dafa am benn goro Moustapha papaam moo njëkk a dem Koosi ci naar yi ñu ci wax wala nax yi fekk moom dafa doon ñëw Sénégal bu ñëwee Sénégal rek kii yi surafa yi lay dajaleel addi yi ñu ngi doon jàngee benn dëkk bu ñuy wax Potul Nit su ñëwee dem Saint bi ñëw ci Maam Alaaji Abdoulaye Maam Alaaji Malick ñooñu sëriñ yi yëpp sëriñ Touba ñu ñëpp ay seen taalibe la ñu woon su ñu leen joxee addiye mu dem yët ko shérif yi benn bés moom avant fayda bi feeñ waaye boobu mu ngi feeñ moom wala nax bi boobu noonu mu ñëw Kaolack gis fa bàyyi mu doon benn waxambaane mu oo ko waxtaan ak moom bi ñuy waxtaan moom man Mauritanie gi ma jógee ak foofu yëpp ak fi ma romb yëpp gisuma ci fata bu mel ni yow fata moom mooy koo xam ne ci xam-xam raw nga ci ak yooyu sama naal dama lay yéex xam waaye su ma demee dama amaat beneen yoon Sénégal bu mu ñëw laata mu ñëwaat nag fayda bi feeñ fekk bàyyi ko si moom moo ko njëkk ci Mauritanie pour bi mu génnee àddina yàggul gudd fan la bu demee nag bu ñibbi gis kii nii aussi moom mooy xalifa Cheikh Mouhamadul Xaafis moo jur bàyyam Cheikh Mouhamadul Xaafis moom mooy jur bëddi jur ko dégg nga mu daal li ñu mën moom
kii nu mu tudd moom mu ñëwaat beneen yoon ñëw laajte Baye dëj Maam Alaaji Abdoulaye ñu ne ko dafa dem Kossy ci tool boo xam ne moom daf ko amee noonu Maam Alaaji Abdoulaye amee ko Baye Khalifa su mu ñëwee mu fekk ko fa am fa ñetti at toujours rek bu demee mbokk mi di ko laaj su demee ba Baye ni ko ñibbi rek dafay wax benn way benn moom wël nax boobu dafay wax benn waykat bu waxoon boo xam ne dafa jëloon benn jaamam di ko jaay mu ne ko yow soo ma jaayee doo am ku la buggee ni man te du ma am man tamit ku ma buggee ni yow waaye yow yaa ma moom su ñëwee rek moom mu waxal ko wax yi waaye ja waxoon loolu noonu ay temps bàyyi na ko man sa du ma tàggoog yow waaye say mbokk ñoom ñooy forcé mais su ko ebal na ko benn bés boo xam dafa ne ànd ak Seydi Aliou Cissé pour mu dugal ko ci oto dañu dem ba garage ba mu dugg oto bi rek moom mu dox yoon bu gaaw mais bu ñëwee fekk ko Kossy mu jigi bàyyi dal na ko nañ ko bàyyi kooku nag bi ñu ñibbisee moom moo ñëw ci kii nii di wax ay wax yi sufiyanke li ñuy wax di wax kii dal na ko mën daal amul benn xam-xam bu mën nit rawee tey du ci luxal arabiya du tafsir du quran du lee du sufiyanke du tarixa du leneen yow yaa may wax loo xam ne man mosuma ko xam te lu ma la laaj nu mu jógee rek nga tontu ma bu ma gën a waaw mun ko loolu noonu doo ko xam mukk fekk demoo fi mu ko naanee nga dem naan ko fa te foofu noonu kenn du ko naan lu nga dem ci teen boobu noonu yow su fekkee ne yow bañoo couleur seetoo ne am na ñooñu say taalu bi bàyyi la ñu woon wala leneen loolu yëpp iw la say kiiraay dañee ba nga am sa itti dem foofu noonu wax yi duñ ko xam te dama la ci wax loo xam ne sax man xam naa ne xamoo ko liñ ci xam mu ngi lay àlloo mais xamoo dëgg-dëgg wax bi mu seet toujours bu ko toppee rek mu di ko wax ay wax yoo xam ne wax yu noonu yu bees la ci moom xam nga wax yi ku xam yàlla ak ku xamul yàlla du benn di kii ba benn bés moom tam mu dem ci bàmmeel di bàyyam donc gannaaw Cheikh Tidiane dégg nga de bi mu feeñee yow la yonent bi feeñu nga jox ko tarixa bi ndax tarixa Tidiane yi yonent moom moo ko jox Cheikh Tidiane bi loolu Cheikh Tidiane sos sëriñ bu njëkk bi mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo la ko jox ne la nga joxe man moom mu wax ne man ma génn ko moom moo la wax yow nga génn ko man sa doom laa jàng naa li ñuy jàng yëpp ba gisuma ku may topp ci loo xam ne ñu ngi koy bindee xalimba wala benn xam-xam la ci xam-xam diine yi ndax alquran ay xam-xam ñoo ko ëmb taarix a ngi ci géographie a ngi ci leneen nañ ci amul lu ci nekkul maa faratnaa fil kitaabi min shay loolu tamit man tam damaa dégg loo xam ne su amee damaa bëgg mu am lu ma leer pour man tam ma njëkk koo dugal am na ku mu fa njëkk waaye man tam ma njëkk koo indi Mauritanie mu am ndigal ci maamam boobu may ko ndigal ne ko mun ngaa dem jëli loolu noonu te kooku mu ngi àllaaxira mu ñëw nag ci yoon wi du ñëw ba Kaolack fekk shérif la boo xam ne ay maam bu ci yonent bi ñu màgg lañ du ñëwee mu fekk Baye mu ngi jàngale mu ànd ak beneen shérif beneen Mauritanie ñoom ñaar ñëpp poète ñu ñëw rek fekk Baye foofu waxoon dara ñu toog mu gis Baye itam mu ngi nekk nit ku ñuul jàngiwul fenn ci daara Mauritanie yi comme sëriñ yu njëkk yi Sëriñ Touba demoon na jàngi Mauritanie Maam Alaaji Malick Alpha Mayoro demoon na jàng ñooñu dëkk yi ñu doon jàngee sax dëkk ay taalibe Baye lañ koy Doro Tafa boobu ma lay wax Jaraariya Sëriñ Touba fi ne yàlla fa la ko mayee lépp tey kooku moom moo ko sanc Goro Moustapha dégg nga de kii Alpha Mayoro tumb yàlla bi mu doon jàngee foofu aussi yeneen doom Baye fii ñaari dëkk yooyu amul lu taalibe Baye ci naar yooyu ak deret yooyu noonu nga xam ne ñoom ñoo doon sëriñ ñooñu Alpha Mayoro moo jox moom Alaaji Malick tarixa te moom foofu dafa doon noddu fa lañ ko joxee tarixa ñun ñooñu ñëpp ñaari dëkk yooyu yëpp muy tumb yàlla ak Ribatul Fath xam nga Babul Fath ñaar yooyu yëpp noonu lañ Cheikh An nag gis moom am na ndigal pour mu ñëw ci affaire bi ñu toog ak beneen naar Baye moom mu ngi firi te moom mu ngi koy nattu ci xam-xam kenn raw ko ci mu ñëw gis ne
Baye ñuy toog ñi dañuy wax téere bi rek mu ne la foo tolloon nga wax rek mu taril la léegi liñ la nar a bindal ba nga ne doy ni mu firil la ko du laal téere te ñi ñu ngi doon jàng taarix ñu ngi doon jàng ëdëb ñu ngi doon jàng fiq ñu ngi doon jàng usul ñu ngi doon mawar yooyu yëpp ñoom ñu toog rek gis leen nit ku ñuul boo xam ne dégguñ ko seen daaru yooyu yëpp ñu daan déggee waa Sénégal mosuñ ko dégg loolu rek wala nax boobu moo leen ko wax moom mu toog di ko jàngale ñëpp di dégg ñoom daal ñu waaroo ci tiim yi day tari affaire bi ba pare dafay daf koy firi bu leer ñu pare naar bi àndoon ak Cheikh Xaani moom mu xool Baye dal ni ko aliya labasta alxaq ay talbisi cheikhu tarbiyati nam cheikhu tadrisi anta alladi bi kilal wasfayni muttasifun billahi darruka yaa aduwa iblisi man daal jaaxal nga ma xaw ma yow lan nga ndax yow cheikh sëriñ buy tarbiya nga wala sëriñ buy jàngale la ku la xool xam ne yow tarbiyukat nga comme ku la xool xam ne yow jàngalekat nga ndax ñaar yooyu yëpp yow dafa feeñ ci yow intelligence bi ki leen was fay mu tasifun dégg mu wolof ñaar yi melo yooyu yëpp dañ ko sëriñ sa melokaan la ba pare mu yow di yow yàlla na nga fi yàgg ndax yow noonu iblis nga dégg nga de bàyyi muñ noppi kii nii aussi mu dal di jóg benn xasida la bu ma gis fii moom mu wax ne ko mu dal di koy wax ne xasida bi ñu la nekk daal mu ñëw mu maanaam xasida bi sax dañu ñëw moom itam mu dal di jóg dal ne ko wan na ko daal ci maanaam ne ko man alasqi aw maqan amsa daiman wa maqi من كأس صافية منها سواه سقي فلتسقي بعد الظما صهباء صافية يكون شاربها سكران لم يفق إلى آخره naan la koo xam ne xam nga jëlam day naan réserve weer suy naanaat ci biiram man di bu vidd boobu bu gënam am bu mu vidd ba amatul dara xam nga du am muñ ndax li muy naan daf ko daan jël ci biir bi foofu bu réserve boobu bu jeexee mandi bu mar bu mel noonu laa andi mari kooku laa andi te nag dara man li ma bëgg li may nàndal li may mandiloo doonul dara loolu kaas bi gën a sell damay nàndal ma man ke si saaf yi bi nga xam ne da nga ko nàndal keneen mu ngi jinju Mouhamadul Hafiz wala ndax ki ko doon waxal wax yi nga xam ne di nga ko nàndal man loolu laa bëgg nga nàndal ma dama bëgg nag fal tasqi ba'da zama sax ba saafiyatin nga nàndal ma gannaaw bu mandee nga nàndal ma sàngara si roox nga nàndal sama roox bi sàngaraam mi nga xam ne dafa sell yakunu shaaribuha sakraanu lam yafiqi te ki ko naan dootu mandem bi day dappet dootu taxaw dafay mandi rek ci yàlla man boobu moom mooy mar bi ma la doon wax du mari ndox parce que ndox mu ne ko baxrul miyaayi kafaa minhu sharaabu wa min baxril xaqiqati laa yakfi si wal garaqi géej gi ndox lum set naan ci ba mandi rek doy na nii du nga jóg dem sa yoon mais géej gi dëgg moom man dara doyuma ci lu lapp te mu ngi koy junj aussi ne ko man géej gi ndox maanaam ay jàng sharia fiq ak yooyu noonu sax indiwuma fi di ma fi indi moom mooy géej gi ma bëgg lapp mooy géej gi maarifatu billahi ak li ci yàlla dégg nga xam nga marajal baxrayn yaltaqiyaani baynahuma barzaxun laa yabqiyaani alquran ni mu wax xam ne ñaari géej yu sës bay taqaloo nii te benn loolu am na ci àdduna bi lu bëri am na même keer gis niil bi ñëw nekk bu weex bi ak bulu niil ñoom ñaar am nañ frontière si xurtuum soo ñëwee nañ ak am na Iraq déjaat ak kii man nag ñooñu noonu barzax bi nekk ci diggante ñaar ñooñu noonu man loolu laa bëgg a jël nga xam ne mooy lii nii waaye ndox pour man ndox yooyu indiwuma fi dégg nga ni ko wante aslun li dawxatil ulumi nadini yow yaay tool ak cosaan ak jiw xam-xam yëpp rawatina xam-xam bi moo fi uti nga xam ne mooy yóbbu nit ci pays yàlla bi dégg nga de dal di koy wax di ko wax ne moom daal jamono yëpp jaral na mu tokk fii nii ci si ndigal pour mu wax ak loolu mu wax ma def pour mën ma am loolu
mun de ba xaw ba xasida bi jeex bàyyi itam xam nga xasida soo koy rimee poème ay way da ngay am terminal dafay équilibré wu waaw dafay rime bu nekk waaw raayma rime bu ne dafay am te rime bu ne day am moom itam raayam bi mu jël noonu bàyyi mu jël même raayam bi rek tontu ko moom itam jëlul xalimba daal di ko wax nag wa jidda sidqan wa bil mawlal karim siqi yaman lahu kullu aslin fil ula ariqi nga xam ne moom bàyyi xam na ko dëggul après nga am éleg bu sell ne yow li ngay ut si nii loolu moo la fi indi yow mi nga xam ne man xam naa la parce que si cosaan say maamaati maam ba ci yónnent bi ñun ñëpp ñu màgg lañ nga xam ne moom bàyyi xam na ko yaman lahu kullu aslin fil ula ariqi mais mu ne ko lakinnama xayru baabin anta daaxiluhu tey na nga dugg bunt bi gën tey nga taxaw ci bunt bi gën ci bunt yi te da nga ci dugg bunt bi mooy zikrul ilaahi bi xaalil fardi wal xilaqi mooy rek ngay sikkar ak mbooloo comme ni ñu doon def léegi wala yow kenn nga wéet di sikkar loolu rek moom mooy bunt bi nii nga koy duggee bi xaalil fardi wal xilaqi dal na ko nag bul éemu xam nga affaire bi dafa jógee Fass foofu mu ñëw ñëpp waa Fass ak waa Mauritanie maanaam aylatu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ak aylatu Cheikh Mouhamadou Hafiz maamam ñëw dal mu ne ko nag loolu bu mu la jaaxal sa madfa'u cheikh yi madfa bam waaw kii yooyu noonu kanu yooyu di dóor fu sori fatal yooyu di sànni lu sori muy dal boo ko sànni mu rëy dal mu ne ko kiiwu Cheikh Tidiane bu mu la jaaxal su ñëwee jéggi leen yéen ñëpp jéggi waa Fass ak yooyu yëpp ñëw dal fii ci Soudan ci réew nit ñi ani cheikh bin mbool yar mi mata faada kullu sax bi fil xarak te fi mu dal loolu dana fi labal ñëpp ci barab bi te gestu moom bàyyi dal ne ko wallahu asalu li cheikhayni maarifatan ya rabbi asxil muna cheikhayni fi turuq yow yàlla maa ngi lay ñaan ñaari sëriñ yi tuddee ko ñaari sëriñ bii tax mën na am ak waaw ñaari sëriñ bii taxaw ci man nga labal ko yow sama borom labal ko fii mu taxaw mu xam yàlla mu am fati mu am maarifa boobu daf ko amoon am boo xam ne jógee na foofu kenn mënu ko wàcce waaye wàcce ko mu aw yooni Mauritanie bi garage bu mu romb bu fekkee murit ak catholique yooyu yëpp loolu si waa Sénégal la ñi ko xool rek ñooñu ñëpp dañuy àgg ñooñu dañu doon enu di indiwaat mbir na ñoo leen di garage mu dem Saint-Louis noonu la fii may maas non fenn ci bloc yi si biir moo fiir fenn ci loolu moo fiir soo ko taala mu dem kii Saint-Louis nit ñi noonu lañ ko wëree mu dem ba Mauritanie góor ñëpp jigéen ñëpp kuy xool rek di àgg dégg nga mu dem fayda bi di feeñ lu benn waaye xam nga doomi aadama rek moom tarbiyul jëlul askar jëlul dara jël bu bàyyi rek parce que bàyyi daf ne rek wallahu asalu bi cheikhayni maarifatan maa ngi ñaanal ñaari sëriñ yi tuddee ko ñaari sëriñ yi nga am ba pare na ko yaa rabbi asqil muna cheikhayni fi turuq ñaari sëriñ bi taxaw ci man moom la wax ñaari sëriñ bi lu tax mooy li sëriñ maa ki wax léegi mën na bi ñëwee waaw dafa ñëw ne ko lu tax nga tuddee ma ñaari cheikhayni bàyyi na ko noo tudd mu ne ko mën na abba mu ne ko mën na du doon xalifa sam Mouhamadou Hafiz mu ne ko ankay mu ne ko abba mu ne waaw mu ne suñu ñëpp sëriñ moo tax mooy la cheikhaani mu sànni turam tuddee boppam ba léegi noonu lañ koy tuddee ñaari cheikhaani ñaari sëriñ comme demee nag ba am maarifa bi affaire bi tasaaroo comme taw bu laal ñëpp te moom jaaruloon ci tar bi mu am benn nit ne ko yow daal yow yaay doomi Cheikh Mouhamadou Hafiz da ngaa demoon Sénégal rek yàlla jox la ko yàlla seetaanu la sax pour ngay dem jël tar bi feneen parce que yow da nga ko am moom gëmul loolu sax waaye xam nga xaatiri doomi aadama sax ci loolu rek affaire bi sël bu génn ci moom boobu mel ni moom xamutoon dara moom dañ ko wekki mu jël mu ñëw nag moom tamit toog ay fan bi mu ñëwee ni ñu bàyyi rek bàyyi daal di koy nuyu wax ak moom comme ku wax ak nit rek ci kanam gi daal melul ni mu ko ubbi loolu daal di koy ñëw na ko am nañu ne sëlba bi demoon na ba mokkulul fatihatul kitaab bismillahi rahmaani rahiim mu daal di ñëw daal di ne léegi nag moom muy wax di wax rek bàyyi daal na ko ne dama laa seet Serigne Mbaye may ak Sidi Aliou Cissé moom mu wax ak ñoom affaire boobu noonu yaa ngi dégg loolu mooy buntu nga dem ci ñoom mu ne nag ñooñu téye ko da ngay dem tool te moom sérif lu sëriñ la ñu ngi naan mu
wala Moustapha ngeen ñëw di ko def loolu xam nga xam nga loolu dis keneen ñëw di ko def loolu ci seen ci biir taalibe yi waaye moom itam amul benn rëy mu dellu ci ñun mu dem ay fan ndeysaan ba yëre yi taq ci àll bi muy kii keneen naa fi gerte yi fekk moom njëkk mu ñëw dafa am keneen ku ñuy wax waaw noonu waaw mu dal ñëw di enu ba benn bés nag bàyyi ñëw da xam ci tool bi daal di koy gis mu toog mu dal ne Serigne Mbaye ak Serigne Aliou yéen ñemee def nii doom Mouhamed Hafiz waaye man du ma ko def noonu après nangu kuréelam bi dagg ko mu àgg feneen foo xam ne sëriñ yooyu sax fii àgg na fa bés boobu noonu su ko weesu mu ci woy bàyyi ci téere bi ba di ko wax naan dégg nga di ko wax naan ko fa xasbi min itqin usarru bi naytihi iza ma raditum annani lakum abdu man bëgguma benn gore doyul ma wala mu ëppal ma man yow nga gërëm ne man sa jaam laa am loolu moom mooy goreel am na loolu naar yi bu ñu ko déggee dañuy waaru parce que kii maamam yi dañoo wér ni awee ci yonent bi leer ni mu demee ci Cheikh Tidiane yi ak maamam mu taxaw na ko fa xasbi min itqin usarru bi naytihi bëgguma benn gore boo xam ne danaa bég pour am ko lu dul rek nga gërëm ne man sa jaam laa iza ma raditum annani man nii lakum abdu am na amul lu mu waxul ci bàyyi gannaaw buñ ko indiwaatee foofu noonu léegi la ñëw moo bàyyi ba vraiment laa ni waaye lii yëpp ci liñ indi la ci te yëpp ay rayam la ci arab boo xam ne su doon wër fii nii ci weesoo bu bàyyi gañoon na ci kii al islam na bi saoudi mel ni fooyam waaw ñu oo benn ni arab yëpp kan moo dàq way ñu ne Mauritanie moom moo gën a mën a way ambassadeur bi ne man indi moom benn poète te man tam lu doy waar la Mauritanien bu jàng mun nga way mais man mënuma way waaye am na sama benn ab bii di ñëw dinaa indi keneen ñu ne ko waaw tari ñu ay way rek nga boole nga représenté Mauritanie mu jóg ñëw wax ay wayam mu waxee ay way yu mu way bàyyi rek ñoom ñu jox ko prix bi ne kooku noonu xam nga mu la ki wax loolu moom ñi ci ñëw way yëpp moom moo leen dàq way moom la ñuy wax baladu million shaa'ir Mauritanie dañuy wax ne million personnes lañ ñun ñëpp ay woykat lañ mais seen ambassadeur mooy leen de kenn ñëwul te man mënuma woy mais gannaaw ni ngeen moo woy dinaa wax wayu keneen mu wax wayu keneen mooy kii ñu jox ko prix bi ne ko way boobu moom moo gën ñu demoon ci cofee di bàyyi cofee boo xam ne kenn mënu koo xam gannaaw moom itam am na keneen ku ko topp yéex waxoon naa leen ne moom gannaaw Cheikh Tidiane maamam mooy numéro 2 moom ak Cheikh Tidiane sax yonent daf leen amale bi bu jox kii tarixa bi ne kii nii génne ko moom moo ko njëkk génne amoon na beneen waaye Mawlud Baal bu leen di wax ne Alpha Mayoro moom itam daf doon noddu ci dëkkam ba jàng fa jël fa tarixa ñëw moom itam jox tarixa bi am Alaaji Malick kooku xam nga kii la Mawlud Baal xalifaam bi nga xam ne moom itam goro bàyyi la tey Seydina Abdou Cheikh El Hadi moom itam wëlu nax bi demoon ba indi kii moom mu des ba nag yow yaay dellu ndax bàyyi may na ndigal man yàlla bu moom may ndigal loolu yàlla na ma ko yeex man toog fii rek di ma gis day nam dégg nga de léegi nag moom mu dem ba mu demee nit ñi dégg ne kooku daal benn nit ku ñuul moo ko téye ci gannaaw kaw wax dëkk bu ñuy wax ko ci garab ko donc yow daal boo demee gannaaw nit ñi ñuul ñi nii lañ lay jox gëm la moom xam nga dafa amoon ñaan wala nax fi kii man keneen ko fi indi ñu ko moom borom ñaan la waaye boo demee dañ ko garab moom mu ñëw war gëlëmam boo xam ne dafa weex tal xam nga gëlëm boori Louga ak yooyu la am ak boori Ndar amul Kaolack bu ñëwee Saloum yëpp topp ko la ñoom mosuñu gis gëlëm Kossy ak Kaolack ay 6 kilomètres la ñu ñëwee ba Kossy dox di ko seeti robu wala nax wi moom mu ngi enu ak ñoom bàyyi si ñu ngi ànd enu ñu matt yoo xam ne ñu ko indi bàyyi ñu gis ko muy naan mu dem ko yow yaay diw ak diw ñu ko waaw mu ne ko man li ma wax ni ma def naa la yóbbu nga ñëbbi mu ne ko man mu ne waaw mu ne ko waaw nañ dem ci kii ma mu ci la njabar mu ne ko wax nañ dem nga toj njabar boobu noonu loolu nga jëlee ko fa te moom fonk na sa maam li dem na nga toj njabar boobu noonu boo paree ñu mu wàcc nii da ko yow sax da ngay wàcc nii ma man tam ci Mauritanie laa ci famille nangam laa bokk
mu wàcc mu ne ko sama say bi dama bëgg nga tegal ma ko sa gërëm mu ne ko man mu ñëw nekk kii doomi kii nu mu tuddati Mawlud Fall yëpp xam na ci tariqa ma ñëw fii ñu may jox addiyee sa waajooy sax su ma gisee am fu ma teg ngay na gëdi da nga koy taxanal ba pare di ko teg sama kaw gëlëm bi xanaa nga foog teg mu ne ko waaw loolu amul problème waaye topp ma rek mu ñëwee mu ne ko mu ngi fii ci néeg bi am na benn néeg ñax bàyyi amul mu ngi foofu ci néeg bi dugal moom rek dafa nekk waaye moom dafa dugg rek di aal ba mujj gi mu génn ba kooku ñëw na ko génnal mu ne ko waaw kañ laa duggaat mu ne ko génn rek mu génn kuy dugg rek mu ànd ak yow kuy génn mu taxaw di la xaar kuy dugg mu ngi mooy lay jël tarbiya ma toog na ñetti fan ba gëlëm gi dee moom yëgul ko gëlëm bi mu waroon ne du ci teg eew na ko bi mu dee parce que xam naa amul dund yi bi ko mën a jox ci environnement boobu man da nga de foofu aussi muy doon ñoom ñett noonu lañ demee woon nit fekkee nañ ko aussi Serigne Aliou ak Baye May kon nax bi boobu moo fa njëkk Cheikh Khani ñëw Cheikh Khani ñëw na fekkoon nañ fa Serigne Aliou fekkoon nañ fa Baye May nga xam ne moom mooy tawu feebar bi bis moom dafa yéex a ñëw waaye bi ñu ñëwee dafa ñëw ba agsi benn bés kii toog Cheikh Khani nii xam nga Baye lu am lu ci am daal waaw Baye ko tànn waaw Baye moo doon Serigne Mamadou Abdoulaye ak Serigne Touba aussi moom tam ci histoire Baye lu gudd la ba mu ñëwee ba agsi moom monsieur bi benn bés toog na Cheikh Khani dal di toog len ne Serigne Aliou yow de benn waay rek li nga déggal mooy ni ñu wax naan saaxi arridada bu lay de bi koosi arriji yéen arata surbal ko aussi jéngel yow sama xarit bi ñu dem mandi ji koosi soo bëggee ñu koosi ak ku uus kaas benn lañu foofu rek ñu mën a tojee kaas yi mandil rox yi foofu ci koosi ne ko yow defoon nga xasida boo xam ne noonu la commencé dafa siin ne xasida bi dafa neex saaxi arridada bu lay de bi koosi arriji yéen arata surbal ko aussi donc yow way bi yaa commencé woon noonu yow sëñ Aliou ne yow Cheikh Khani yow yaa wax ci téere bi ajaban duuna kuusi kayfa juluusi wa fuaadi wa man uhibbu bi kuusi moom itam mu ne man dama dafa doy waar fu muy toog Mauritanie la toog bi ñu buur ko di ko sikkar gannaaw bàyyi bu ñu ko maasaatee maas fu muy maas nii mu ne man dama waaru man ñoo ngi waaru di àgg ci man te man dama waaru lan laa mën a toog sori kuusi nga xam ne fa laa naane woon foofu waaye nu mu mun a mel rek ba fu aadi ba mën a xam bi koosi sama jëmm ji moo nekk ak yéen mais sama xel bi sama xol bi ak ki ma bëgg ku ñoom ñaar ñoom ñu nga koosi sama xol bi mu ngaa ka ma bëgg ci koosi ba fu aadi ba mën a xam bi koosi lu waral loolu fa biha kuntu mubsiran maa li xubbi min wuqufin wa maa lahu min julusi foofu rek foofu laa daan gis li ma gën a bëgg muy bàyyi ci muy toog ak muy jóg dara gënoon a neex loolu noonu dégg nga fa lakin nafsu yaa Madina fidaawoon yow Madina man rendil naa la fidaaw mooy li ñuy def xarit tabaski defal naa la sama xol yow Madina fidaa am li koosi min kulli buusi defal naa ko koosi fa lakin nafsu yaa Madina fidaa am li ko wa bi hindi ila axirihi ne man maa waxoon loolu am na keneen ku ñuy wax rabbaani moom tam média bi yëpp moo jàngal ñoom Makki ak Imaam ak Maamun jàngal na leen nga xam ne moom ci mokkalam bi la leen jàngal bañ mokkal alxuraan te mu ñëw bind ñoom ñett ñu soog a ñëw mbir na soog a jàng bind ndax parce que da doon jàngale tari ba mujj gi mu gëmoo fekk ñi ñëw mujj ci loxoom sëriñ Makki bi ak Maamun Imaam Xasan dañ ne mu leen di jàngal ci mokkalam moom mooy nga wax ne foofu la muy tari noonu ba nga mokkal alxuraan ñu ñëw même ñoom dégguñ olof dégguñ olof moom rabbaani boobu itam dafa daan wax ci bàyyi lu sori dégg nga Cheikh Khani ne ko yow itamit wax nga yow itam ci koosi ne nga innama luzatal nufuusi bi koosi wa bi koosi nirat xayaatal nufuusi bakkan yi moom ak roox yi waru ñoom doxantu fen di fa am bëgg lu ci koosi parce que ñoom ñu xamuñ fa lañ juddoo ku yëgut ne juddoo nga fa rek ba tey sa bakkan nga amee waaye yow juddooguloo waaw xam nga juddu ci jëmm ak juddu ci xel ak juddu ci roox ak juddu ci yow nekkoo fa
da ngay juddoo sax dem ba yëg ne yow bàyyi juddu yow nga xam ne yow sa bopp juddooloo àgg nga ci nga xam ne juddool foofu mënoo fa àgg te doon loolu dégg nga waaye misri aussi mooy leen wama darrani anni ataytu muaxxaran leen bàyyi amul njëkk ak mujj ki fi njëkk ki fi mujj yëpp ñooy am ni ñuy branché wu loru ma man fekkewuma seen jamono jooju noonu bàyyi moom lu ci branché wu rek amul léegi ci jiitu amul léegi ci mujj wama darrani anni ataytu muaxxaran moo tax loru ma man mu ñëw mujj leen a ñëw fekkewuma seen jamono te nag su ngeen seetloo sa sëqye maalumun ladaa nazaril qalbi soo ne jëm yu ñoora man sama bàyyi moom moo fi jiitu woon ndax bàyyi moom moo ñëwoon di ñaan maqaama bàyyi bi dégg nga bi ñu koy ñaan di ko ñaan te mu ne sama bàyyi fi jiitu woon te bàyyi moom ku ne sa bàyyi nga bàyyi moom moo doon ñaan maqaama bàyyi bi di ko ñaan bañ tegal ko di ko tegalee rek ba mu dugg ci lim njëkk ñaan yàlla benn ñaan rek laa la ci ñaan teggi ma ko ndax du suma yëf affaire bi amul fa ay seconde mu dëñ mais mu dal di ñaan nag ne dafa bëgg am fan la ci kan la dal ndax ni ñu ko tegee rek teggil ko am na fu mu nekk mu dem dugg xalwa ba ñu woon ko ne da ngay dem Sénégal moom mu ñëw Sénégal nettali naa fi loolu daaw mu ñëwee Sénégal maanaam Serigne Touba taalibeem lool moom El Hadj Malick taalibeem lool moom El Hadj Abdoulaye taalibeem lool ñun ñëpp dañ leen doon jox addi ñu waxoon ñu jiitu itam ñun ñëpp ay Serigne ñoom ñëpp tijaan lañ te moom mooy seen mëdët boobu Serigne Touba sax tijaan yi la te kenn waxul ne moom bàyyi na tarixa bi amul kenn ku la ko mën a wax dafa jógee exil rek ñëw ñu sos beneen tarixa boo xam ne amul benn source ba fi ñu toog nii wala wax ne moom sos na beneen wala bàyyi na ko léegi nag moom mu ñëw bu ñëwee ñu tegtal ko ne ko da ngay bind nangam ku la tontu moom mooy foofu la mu ñëw bind alif la bind mu ñëw jox Serigne Touba mu xool di ko ci wax ay calcul xam nga xaruf ci arabe yi alif dafa tombé ba dafa toll deux ay compte la moom mu ko ci wax ay xisaab mu ne ko noonu loolu du affaire xisaab ñëw lettre bi sa bos ñu ñëw ci moom El Hadj Malick mu wax ko même chose ñu ñëw ci moom El Hadj Abdoulaye mu bàyyi xale la waaye ci waxin waaye dafa daw rek avant lettre bi muy yónnee ci moom El Hadj ñëw mu ñëw toog di bës tànk yi lettre bi ñëw moom El Hadj ubbi moom El Hadj boobu nag xamul na bu yàgg ndax moom tam dafa doon ñaan maqaama bi ñëwoon ko ne bàyyi na ko këram ci Fass doomam la daal doomam la xamul bàyyam la dégg nga mooy li message dina après mu dal di ñëw dal di ñëw bay dugg ñu ñëw jox ko moom El Hadj itam xam ne lettre bi bàyyi la waaye mu ndaw li ne ko dama ngeen a sëri ñun ñëpp dañ doon génn seen néeg jox ko ba mu dem dama ngeen a sëri moom de enveloppe bi la duñ ci bind ci def ci dara bàyyi daal ne ko bàyyi comme ñoom ni ñu leen waxee rek ne ko bind na ci dara rek mu ne ko am ci bind mu ne ko alif mu ne ko kon nga tontu ko mu ne ko man dama ko tontu waaye bul ma ko woon bàyyi ko mu seet ba gis ma mu ne ko tontu ko moom mu jël xalima bi def ci point benn point ne ko lii mooy tontu ñu ñëw indil ko bi ñu indil ko kii ñu indil ko service bi moom mu ñëw rek dugg nañ moom rajo Ablaye fekk bàyyi moom génn na ñu bi mu duggee dal na ko tëj bunt yi dal na ko yow ana sa tur ci alquran mu ne ko man mokkal naa ko waaye gisuma ko ci mu ne ko alquran Firawna wax na ne ana rabbukumul a'la man may seen borom bu màgg bi yow loo ko àtte mu ne ko moom dafa bokkaale yàlla infir la xam nga ci zahir ak sharia noonu la dégg nga de mu dal di koy laaj ay laaj daal mu ne ko yow tontoo ma leet wala na ki la tontu mu ne ko daal ñoom jot nga si tontu fekkal ki la tontu dégg nga de léegi mu ne Firawna dafa infir dafa bokkaale waaw Maam El Hadj ne ko waaw bàyyi mooy ñëw fii loolu xam nga Maam El Hadj moo ko wax ne ko xaala woo kaafir waaw ñoo du wax yëpp la danaa wax ne ci loolu la xamee ne bàyyam xam ne yàlla la waaw mu ne ko Firaaw na waxut lu may dëgg waaye nag waaye dëgg ji wax xam ko léegi nag maam li ñëwee nañu ñu wax bàyyi daal di ñëw daal ne ko bàyyi daal di ne mu daal di ñëw di xalwa bañ na ko am na koo xam ne daal tey fajar moom rek mooy jàng suratul mulk tabarak dëkk bi te xale yi dañuy taal ay mat wëral daaru yooyu rek di nga ci gis
ñëw fekk bàyyi mu ngi jàng ñëw ne kii kan ñu ne ko doon na laaj Abdoulaye li yëkkati ko fekk moom bu mu laajoon naa laaj Abdoulaye ñëppoon ma sa doom xam-xam yi ak doomam yëpp indiwu ko ci mu ñëw nag kii nii sa doom mu ne ko waaw mu ne ko dafa indiwu ko ci mu ne kii nii xale bu ndaw dégg nga yow yaa ngi mën laaj mag ñi ak kilifa yi ma jàngal ñu muy xale bi lan la mën a wax mu ne ko man xale bi rek laa bëgg gis tëj bunt bi mu ne bàyyi na ko yow Firawna lu waaye mu daal di bàyyi na ko Firawna su waxoon loolu fanaaw bu waxoon ne man maay seen borom bi fekk nekk fa moom kon waxul lu dul dëgg waaye dafa nekk école ndax bi mu ko waxee moom mu ngi gis boppam bi ak jëmmam yooyu nga xam ne jëm jaam la dégg nga mu doon ne ko waaw mu doon ne ko naka wax na ana Alaaji Abdoulaye Diass mu ko da ngay xisaab in tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum loolu mooy Alaaji Abdoulaye Diass bàyyi nag mu ne toog nañ fa bàyyi nga koy nettali ci benn kaset ci Ramadan bi mujj mun ñu fay wax mu may laaj ma di ko wax ma gestu xam ne sama bàyyi ci góor ñu màgg ña la waaye man tam yàlla ñoom ñaar ñëpp keroog maa ngi leen doon njëkk ci xadaraat yoo xam ne xadaraat yooyu noonu duulu nopp dégg bët duulu bët gis maa laa ay nuraat wala udun sami'at duulu toq sax ci xeli doomi adama man ak ñoom ci loolu noonu waaye loolu du lu ñuy wax xam nga loolu mooy ñoom ñaar génnuñu lu nekk ay taalibeem dégg nga de moom mooy bàyyi keneen kii moom sama bàyyi boobu noonu nag indi woon loolu man tamit fekkiwuma Kossy waaye nag xam nga el wala di sir bi teew naa njëkk Kossy waaw dégg nga de ñoom ñi ñëpp noonu lañ meloon dañoo nekkoon ay alal yónni ku ma ci xool taarixam rek ni moom moo gën a màgg comme saxaaba yi rek niñ mel ci wetu yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu yëpp kawtee ci yàlla ba léegi bu ngeen demee Medina naar yooyu nga xam ne ay shérif lañ ñu mel ci affaire bi ñeneen ñi doon seen taal bi sax meluñ ci loolu ndax ñoom ñooñu ñëpp ba ñu kii nii ak wala du nax bi ñu leen jiitu ak kii ak ñun ñëpp dañu daan ñëw ba Sénégal ñu laaj addiya kër sëriñ si Tiwaawoon ak Touba ak yooyu ñoo indi ko Medina te ba léegi ba bési léegi bi seen doom yi xaalis si dañuy dem bu ñu ñëw dem ci xalifu Touba bi ñu dem Tiwaawoon lay dem ñëw ñu ñaanal leen ba pare ñoom ñu ñëw sukk indil ko bàyyi seen bàyyi noonu def ñoom ba léegi dañu ñëw sukk indil ko sëriñ bi dégg nga de noonu la ñu ngi seen dox ay dox yu bëri la daal man dégg mu alof waaye xam naa seen dox yu bëri la waaye xam naa yëpp leen xiir moom mooy bàyyi dafa ñëw yàlla may ko benn mbir nit ñi dañ daan dox dem ci pays yàlla bi ñu dañ daan dox ay at di àgg ñu dañ dox ci yoon yu ba dee duñu àgg ñu dem àgg def duñu wàcc ñu àgg ñu daan ñëw ñu néew lañ bàyyi nag moom bi ñu ñëw yàlla dafa tuur yëpp loolu moom kafaytu sixaab yi fi tariqi inaa boo nekkee ànd looram rek mooy taalibeem man dox naa sa digganteeg coono yi nit ñi daan daj wa kulluhum bil jëz bi naa la mun a boo ñëwee jëz bu dana am jëz bu wala jëz boo xam ne di nga am li nga bëgg mooy maarifatu billahi nee na aussi ci yeneen tariqi wayam tawaytu wa sahaltu tariqi ila al xaqi yoon wi dafa guddoon waaye man ci man yàlla gàttal na ko lem ko yombal ko li kulli muridin wasli bil xaqi képp ku bëgg a àgg rek da nga ñëw xam nga naasiril xaq bil xaqi da nga aw ci dëgg àgg ci dëgg dégg nga tawaytu ibadatil awalimi kulliha jaamu yàlla yi ni ñu leen daan xalwa di xëcc def lu nekk pour àgg am na ñu koy def ñoo xam ne ba lañ ko àgg waxtu bu ñuy dee te ñooñu dañ doon ay aqtaab dañu doon ay borom seen jamono ñoo daan àgg bu ñuy dee ñu leen wax xutbu yi moo tax bàyyi mu ne ñooñu seen mujj moom mooy commencement yi sama taalibe yi góor gi jigéen mooy waaye bala ngaa doon taalibe mu nga àgg dëgg nga àgg te àgg googu noonu ñooñu foofu lañu daan am ndax Ibnu Arabi wax naa leen ci loolu daaw Ibnul Farid bi demee bay nokkee mi mujj te kooku moom moo doon wax naan yaquluna li fiha wa anta bi wasliha xabirul ajal indi wa fafiha ilmu fasaun wala maun wa lutfun wala hawan wa nuurun wala naarun wa ruuxun ila axiri wax yu kóot la woon ci maarifatu billahi ak sufiyanke jamonoom amul ci woon morom daan na dem ba naan wala xatarat lii an siwaaka iradatun
ala xaatiri sahwan xadaytu bi ruddati sama xaatir bu juumoon noonu tuuti rek dem ci lu mooy yàlla man attinaa sama bopp ni murtad laa maanaam xaatira musul jógee ci yàlla te bi mu demee bay génn àddina bay nokkee bi mujj àggul mu toog ñu won ko maqaama bu kaw ci aljanna ne ko yow lii mooy sa maqaama yow Ibnu Farid ñu jooy mu am benn xaatif benn baat bu ko laaj lan la mu dal ne in kaana manzilati fi l-hubbi indakum muy wax ak yàlla maa qad ra'aytu wa qad dayya'tu ayyaami man ni ma la bëggee da nga bëggee bi ma la bëgg ba kenn raw ma ci bu fekkee ne fay gi moom mooy lii nii place bi ci aljanna kon man sànq naa sama dund waaw umniyatun zafirat ruuhi biha zamanan wal yawma ahsibuha abghasu ahlami mébét boo xam ne sama xol ak sama yaakaar yëpp ci la doon dund ay ati at léegi mu ñëw di ko gis ay blabla ay comme jeu de lumière wala lu dara mooy li nga ndekki sama fay mooy aljanna bi nii mu toogaat beneen xaatir ñëw xam nga aljanna yàlla ko gën a neex aljanna lu mu neex àgg ci yàlla moo gën a neex parce que yàlla moom kunam bi ci la aljanna jógee comme ni ci iblis jógee ak yonent bi nit ki nekkal mu nekkal la mais moom ki sàkk aljanna te kullun man alayha faanin wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram léppay jeex lu dul jeex kay loolu moo ëpp luy jeex ñu ne ko yow loo bëgg mu ne moom loolu la bëgg moom am nañu jaamu yàlla tamaan fil janna aw xawfan min an naar bëgg aljanna wala ragal safara waaye moom li mu doon jaamu yàlla àgg ci yàlla moo ko taxaw na jóg ñu loolu ne ko nag yow seul toxta beneen xaatif ñëw mooy loolu baat boo gisul ki koy wax dal ne ko laajal ñu jox la mu ne arum wa in taalal mada min ka nazratun dama bëgg même at nii bu ma ko dundoon ma àgg foofu noonu man d'accord naa rek di sonn di ut dundi jamono yëpp période jamono yëpp buñ ma ko joxoon man nangu naa rek di aw pour àgg ci loolu man loolu rek laa bëgg buuma leen loolu àgg ci yàlla foofu la amee fata doon di dee li xool ni di àgg ba dee ci bàyyi nag ci lay wax ni kooku xott bu ak paa bi la woon te fi ñu jeexalee fa la sama taaba koy di commencé waaw as-saxiir wal kabiru ku tuuti ak ku mag moo ci am sa dooloon jigéen ñi li ñu xëccoo mooy nag sawaawoon rijaal wu niswaan góor ak jigéen ñoo ci am sawaawoon sa aluku sultaanu colossar ku dul dara sax mu ne ko jubali ak ku jub ñoo ci am waaw ku ñu ñëw rek soobu ci affaire bi di nga àgg fi ñu naan àggee kon noonu la mbir yi tënkoo waaye loolu yëpp doon lu dul leer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ma waxoon rek ci commencement bi dafa am lislaam ak liimaan ak lixsaan yëpp yonent bi la ndax sa bàyyi boo ñëwee yonent moom moo indi yëpp waaye maqaama iman Cheikh Tidiane yi moom moo ko saxal dégg nga maqaama ihsaan si bàyyi la feeñee dégg nga muy maarifatu billahi waaye loolu yëpp yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee yonent bi yonent yëpp mooy seen sang ak ñëpp way mujj ak way njëkk ak way mujj yàlla xatmu ci moom yonent yi ba du yónni kenn Cheikh Tidiane mu ñëw yàlla xatmu ci moom awliyaaw yi ñi ko jiitu ak ñi ñëw ñëpp ba tey moom mooy seen xaatim mooy ki leen kii tëj dégg nga de bàyyi nag moom alhamdulilah moom mu ñëw nekk xaatimul xatmay ni ñaari géej yooyu yëpp mu nekk seen xalifa boole ñaari géej yooyu yëpp marajal bahrayn yaltaqiyaani fiihumaa barzakhun laa yabghiyaani yàlla ñu yàlla labal ci géej yooyu noonu taar bi bàyyi xaqiqatan loolu ci mbëggee rek nga koy amee te loo bugg rek danga koy doon loolu yàlla nee na iza ahbabtuhu kuntuhu ci xadis bi moo commencé woon mooy jaam bi jaamoo ma lu ëpp li mu ko farataalee lu gën loolu waaye su nekkee yokk ci farata bi comme ñun liñ ci yokk nii istighfar salatu ala nabi ci kurus gee li ñu yokk mu ne loolu noonu kooku noonu dama ko bugg kii def loolu dégg nga xam nga loolu beneen degré la ñëw troisième degré bi ñëw mu ne man su ma ko buggee nag dama koy doon man yàlla damay doon waa yooyu noonu kon kenn mënu sa weddi loolu waaye nit fu mu àggul soo ko waxee dafay wax ni loolu amul xel yi dafa am fu ñu dox ba yem fa jëm yi dafa am fu ñu dox ba yem fa de xel aussi dafay am fu muy dem ba em fa yem fa roox dafay am fu muy dem ba def lu weesu yooyu yëpp nag dafay am feneen fu muy dem
loolu fi mu lay yóbbu dara du fa nekkati ñun li nga xam ne loolu moom moo fi nekk yal nañu yàlla def ay taal yu bàyyi bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naanal ñu ci ay géejam def ay taalibu Cheikh Tidiane ñu sax ci wér doom bi nii am ci leer yi doon ay taalibu bàyyi yoo xam ne aussi dañuy lab ci loolu rek duñ gis leneen lu dul loolu rek moom mooy xéewal benn xéewal gënul neex xéewal yi loolu doonu fi bi ñu ngi ñëwoon fii naan comme doomi bàyyi parce que doomam lañ jëmm yëpp jëmm lañ waaye ci roox ñun ñëpp ay doomam lañ même ñi xamul ay doomam lañ ndax Ibou Diouf wax na noonu dégg nga dinañ itam ay cheikhaan ak yooyu wax nañu tamit noonu kon ñun ñëpp yal nañu yàlla def doomi rooxi bàyyi barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ñëpp ci yem tubaab yi buñ jaaroon yoon wi ñuy jaar te loolu day am mérite dafay am fu nekk danañ àgg fi ñu ñuy àgg fi nit ku ñuul awoon wala américain wala Obama dégg nga wala même Bush bu ci awoon te course ak bàkkaaram yu bëri yëpp yàlla diñu ko kiiraayam dana àgg fi ñëpp àgg yàlla ñu yàlla dundal rey ñu ci kaw li ñu nekk te may ñu leer yi ay xéwal yu bàyyi rek yu baax yéen tamit yal na leen yàlla def amul benn mbooloo bu leen gën fii parce que fii nii ci Angleterre am na ñu bëri ñoo xam ne am na ay ayima leen di jiite ak ay borom xam-xam yu leen di firil waaye duñ ay doomi bàyyi duñ ay taalibe bàyyi léegi da ngeen ci am doomi bàyyi boo xam ne dafa sax ci seen biir parce que banu abnaa'inaa wa banaatunaa banuuna abnaan rijaalun asaabili Moustapha dafa ñëw dem na mu tawfiq mi mu ne kii Umu Xayri ak Moustapha ñu ne nga ñaanal ko ak yooyu man su sañoon sax may leen kii du ma ko ñaanal dara moom yàlla may na ko lu mu xamul parce que fii nii waa Nigéria boo demoon foofu moom buñ ñëwoon loolu leer nañ ñun ñi fa dem ñëpp mun naa am du la gis wala daf lay séen mën na ko yow yàlla may la fii ci Angleterre nga ñëw di fanaan ak ay njabooti baay ba pare yow nga ut leneen luñ la ñaanal ci kuréel nga góorgóorlu nga xam ne yow sa aajo yi fajul loo gëmul doo ko am yàlla bu la mayee gëmoo doo am li nga gëm dégg nga de loolu laa wax Moustapha déma yow yaa moo ko traduire kon yàlla may jegeel nañ loolu noonu dégg nga dégg nga parce que ku téye doomi nag foo jaar da nga napp ci meew mi denc mbotti béy wala nag foo jaar da nga naan ci meew mi Baye moom daf daan wax ne Ahmadou Niass bi gannaaw moo ko mos a laaj ne ko ñun daal fu ñu dem ci àdduna bi rek nga seen ñu respecté ñu si biir Sénégal waaye fii ci Sénégal ñoom xamuñ loolu te yow boo doon dem li ngay wax ci réew yëpp ñu topp la boo ko waxoon Dakar ñu dem mu ne ko noonu foofu tool yi moom El Hadj Malick la dégg nga waaye Sénégal li ma la ci mën a wax mu ne waaw mu ne ko koo xam ne dafa eew nagam bu jigéen ak doomam bi gardi doom bi ba pare xam nga ko su ko bëggee meew rek day natt mu ne ko nga bàyyi fi loolu noonu nag nga dem ci àll bi di jël nag yu góor yi di leen ratt xam nga nag bu jigéen beeg doomam bi nekk sama nag ñoom waxi na passé mu ne ko Sénégal loolu la mbir mi dafay tëb rek dal seen kaw xam ngeen ne feebar di wax ñu gën a bëri Banjul lañ fii tax leen ma di ko wax waaye fu mu la njëkk feeñ Sénégal ndax bàyyi voyage yëpp à l'étranger tasaare feebar bi ñi ci jiitu yëpp Gambie la déparé moom déparé na fa yoon bateau déparé na fa avion foofu la daan dem Ghana tuubal nit ñi dem na fa ay yoon avant mu dem Nigéria dafa dem Saoudia te loolu yëpp boobu fa la aw daal ci biir Gambie kon yéen mu ngeen ñëwee fii aussi fii Babinaam am nañ benn chance fii itam aussi mën naa am ci majorité yéen seen majorité ci la lii commencé Moustapha te loolu xew loolu ci li ngeen gis kenn boo xam ne dañu jël xutba bàyyi te xutba bàyyi ay xutba la moom rafetal na ko te doo gis xutba bu gën a fasaa xutba boobu noonu ci àjjuma da nga de muy Sëriñ Maki bi jàng na ba université Moustapha mi jàng ñëpp ba am maîtrise dul faral sa bopp waaye soo ko mënoon naar yeeg arabe yeeg yooyu ñoom ñëpp ñu ci jot bàyyi temps bu ne rek ak jamono ji rek def na xutba bu ànd ak moom loolu yëpp moom ñu koy defal suñu set amul kenn ku mën a indi fii ba mi naam
loolu neexoon ngeen testé xutba bu gën a fasaaxa boobu ku doon wax ne sax bii la yemal foo ko toppee wala nga indi ko fii ci géew bi dañ ko woon danañ ko woon moom xamali daraam dégg nga ne ak raw buñ ko rawee te loolu fa amma bi ni'mati rabbika fa haddis la di tiitaru ba yàlla xéewal mu ne teraanga bu ma jox wax ko loolu rek mooy du tiitaru leen ñu leen tari loolu leen ko firi ci kii ngeen ci am loo xam ne ba léegi ñi seen maam yi jiite woon Sénégal ci affaire bi ci fayda bi yooyu yëpp ay am ñu bëri Gàmbi soo waxee seen tur rek maam ngay wax ñii maam la ñuy wax kon loolu yàgg na dégg nga de ñoom ak bàyyi la woon démb kon li fi nekkoon rek moo fi nekk ba tey ñu ngi ñaan yàlla dundal ñu suñu xale yi ci loolu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga am ne daal di jaamu yàlla di gis leer nii di ci kontaan te fekk da ngaa gumboo ne ko nii moo gën a leer ne ko xulli ko moo gën a kii yàlla ñu yàlla saxal xam na parce que bàyyi moom foofu mu àgg rek ñun fa la ñuy àgg muy góor ak jigéen boo amee yoon wi rek àgg fa te bu njëkk yoon bu gudd la woon comme ni ma leen wax rek am na ñu ko daan dox ba bëgg dee soog fee àgg am na ñoo xam ne dañ ko daan xam rek àllaaxira te àllaaxira ñëpp nga xam loolu parce que wujuhun yawma idin naadiratun ila rabbiha naadiratun alquran la ñu am na ay kanam yoo xam ne bés pénc dégg nga dañuy rafet ba pare di xool lu rafet ndax yàlla la ñuy xool seen borom la ñuy xool bàyyi nag mu ne yow ma usine bés booba rek ma ñu wax ne bés booba àllaxe dañ ci bàyyi nag mu ne yow ma usine jaam bi mooy bés bi mu àggee ci boromam loolu fii am na ñu ko am ci àddina bi te ñu yàlla boole ci ñoom saxal ñu ci montor démb ba léegi ñu ngi ko réglé mu tëj xale xanaa montor bi démb ba léegi ñu ngi ko réglé mu tëj fan lañ ci waxoon ne kooku moo ñaanoon bàyyi ne na ko bàyyi mais benn génn àddina mu doog a feeñal fay non moom def na ko fayda bi moom xamoon na ko mooy bàyyi Misra moo Abdoulaye wul Xaaj moo àndoon ak bàyyi bu Medina bu ñëwee jaale si moom Alaaji Abdoulaye ne ko yow xam nga ne yaay borom affaire bi sikkar boo joxee rek ko sikkar àgg waaye dafa am beneen kii allahuma dafa am beneen ñaan bu ñu wax ne ko soo demee na nga ko kii na nga ko kii naka soo demee na nga ko jox na nga ko def am na ay taal yu bàyyi yu jaarul ci loolu waaye moom moo ko wax loolu gannaaw loolu mu ngi ci Jawaahirul Maani Cheikh Tidiane lu mu fonkoon la mën a bëgg nga cërale loolu Cheikh Tidiane yow boo loo wax rek wala ko aw fi yoon lu mu wax rek àgg luñ ciy wax loo xam ne salaat ala nabi ak xeetu salaat ala nabi parce que yow lu bind rek mu ne gannaaw Cheikh Tidiane daf doon wax Ibnu Arabi al-Xaatimi Cheikh al Akbar yaay ko ne Cheikh al Akbar man loo bind rek ma joxe ko waaye bàyyi su defoon istighnaa la ci loolu su ko neexoon lu ko neex rek mu jox lu ko neex rek mu joxe ko ndax am na ay taalibe Baay yoo xam ne Mauritanie yow xam nga ci loolu dañuy ñëw fenn rek gis ñu àgg ñu taxaw di leen reetaan rek àgg xamuñ sax salaatul fatiha waxuma beneen salaat loolu dégg nga loolu bàyyi rek moom moo ko mos a indi dégg nga parce que Cheikh Tidiane ishaaraam bi noonu wax naan bila xalwatin bila xalwatin rabba wa rabbu bi xalwatin fa seytaanu ma bayna al-yadayni man hala ndax naanekaay yi du benn waaye gis nga mos naa dem dëkk Misri bi ñu demee Misri nag gis nga dëkk bi benn ku dul sa taalibe mooy ma ko mu jënd si kër fii ñi fiy nopp ñu fi fekk yëpp taalibe Baay rek ñun kon ngeen sànni zikri yi bu leen ko defati toog leen da ngeen di wax laa ilaaha illallaah ngeen di àgg ba bési tey bii noonu la ñoo xam nga ci loolu ba bési tey bii ñoom duñ tarbi da ngay ñëw nga toog rek boo fa demoon da ngay sikkar di sikkar bëri ñëw nañ ba ñoo xam ne sax ñoom xamuñoon lan mooy tarbi mais bàyyi seen xaatir ci sikkar bi rek àgg moom mu defal ko loolu moom mooy kii kooku nag mooy bi moom Alaaji Abdoulaye gaañoo lu ñëw indi ko ba Medina ne ko ni nga génne comme ni ñu waxoon yonent bi waaye ni ngi ñëw fii nag gis nga fee ne coofak la fii nii kawoon la ñaari buur waaye gis nga suuf si ni mu rafetee te leer waaye kenn du ci dëkk ci kaw lax ci dëkk bi parce que yow si suuf la dégg nga de buñ la génnee
na nga ñëw fii boo ñëwee fii mooy sa jumaa ji mooy jumaa ji fii mooy sa bàmmeel bi mooy fi mu def bàyyi tey fii mooy sa lee fii mooy sa lee fii loolu yëpp la ñëw wax ko ci waxal ko bàyyi mooy ni amee tey affaire bi ñu amee tey mel na te mu ne ko nag man da ngay noppi ba mu génn àddina ko gis sama voyage boobu bi mu demee ñibbi dafa taseeg beneen waay mu dal ne man maa gis benn xaadiri tey buy dee ak rafet dee mu ne ko la danga boo gis dee bu rafet mu ne waaw mu ne ko man tijaan laa kaa ñu ànd mu ànd ak moom ba dëkkam bi mu demee mu dal ne ko toog di waxtaan ba ci kanam mu ne ko dee ngi fii sama cati baal waaw mu ne toog di waxtaan ba ci kanam mu ne ko ñëw na fii ñu dem ba ci kanam mu ne ko te bu ma dee dañ may bàyyi fii dina lëndëm ba guddi dana leer comme bëccëg dana taw dana tàng dana univers bi li ñu def yëpp dana ko def soo ñëwee fekk ma ni ma meloon waaw bi ñu paree nag mu ne ko te loolu mooy yow yaa doon tiitaroo waaye tijaan yi yoon duñ tiitaroo dama wan ne tijaan yi du moromi keneen koo koy amaleel loolu laa la bëgg woon waaye loolu sax man awma ci woon soxla ndax tijaan yëpp su leen neexoon noonu la ñuy dee tijaan yi te bi mu dee noonu la def ba fii la àggee mu demee noonu kooku la mujj gi nag moom gannaawam ak gannaaw moom Alaaji Abdoulaye ci ñetti at xaw ma ñaari at ñoom ñaar sorewuñ ci la fayda bi loolu fay waaye nag am na lu ñuy wax zamanul wexsa fayda bi avant mu feeñ am na ñoo xam ne boobu ay askar yooyu xaaj bàyyi monsieur joxoon bàyyi ne ko joxe ko ni ñuy tarbiyu ñooñu àggoon nañ yaakaar naa mutul nañ fukk ak juróom-ñaar Allah xaw ma leen bàyyi naan fafraxu bi tafriqi axyaarin fattaxudaa bi mawdii di isaare ne àgg na am na ñoo wax ne aussi ñu ne keroog bi ñuy sànni xeer yi ñeeseen ñu taxaw di gàddu xeer yi àgg nañ foofu noonu mooy yëpp affaire bi feeñu ko loolu affaire bi moom njëkk mu feeñ ak mujj mu feeñ amu ci parce que ñi naanoon yëpp wala arifun illa bi baabi ya waaqifun ñu jiitu woon ba ci saxaaba yi àggoon ci benn géej gi lañ naan ak ñi ñëw ëllëg amul tey ak suba ak bërki dem loolu yëpp waxi la rek waaye bàyyi moom wax na loolu inna nii xablal baraaya xubbuhu dina ni ñu àggoon ci li ñuy wax passé xam nga passé ak présent ak futur yëpp ay temps la waaye yàlla moom moo nekk ci passé moo nekk ci démb nekk ci tey nekk ci suba foofu temps amu fa xadara bi indi tarbiya aussi foofu la jógee amul démb ak tey ak suba waaye moom noonu la ko bëggee ak nit ñi aussi ci naasuut il faut ñu gis démb ak tey ak suba rek ñu koy doxalee ci ay tëjaliyaat tey ak suba waaye tey ak suba xaqiqatan amul te scientifiquement sax amul parce que scientifique yi dem nañ ba gis ne Einstein dem na ba gis ne kii bi dafa dem bi ñu demee ba découvrir waaw xaraka moo am mouvement waaye temps amul parce que guddi gi bëccëg gi mouvement yi ay planète rek la weer rek yooyu noonu keroog jour boobu dama wax nit ñi ni sànni leen seen montoor yi ngeen di calculer parce que temps amul dañoo foog leen dafa dof mais léegi scientifique yëpp xam nañ ne temps amul xaraka mouvement moo am moom mooy doon ci planète yi biddiw yi léeg-léeg rek mu lëndëmal léeg-léeg ñun suñu nokk yi ñun ñoo koy xaati rek di ko nattee naan démb ak tey ak suba waaye démb ak tey am na fooy dem ci kaw benn kawe booy kawee dootu am démb guddeeg bëccëg yaa ma dégg am na benn kawe waaye booy kawe borom mu jant bi dootu am guddeeg bëccëg dégg nga de am nañu yàlla alhamdulilah ñu ngi sant yàlla beneen yoon di ko sant ci daje bi nga xam ne yàlla moo ñu dajale daje bi tey fàttale boo xam ne ci ëllëg la ko yàlla fàttale woon ñoo tax ñu ci nekk rek ñoo nekkoon ci dañ koy fàttali ñu ngi sant yàlla bi ñu yàlla dajee ci daje bi nga xam ne bi ñu fi dajee ba tey ci yàlla la daje nañ fi sikkar yàlla dëgg tudd yàlla tudd ay turu yàlla yi ba pare waxtaan ci Mawlana Cheikh Ibrahim muy nga xam ne moom mooy mujj ak jamono nga dafa mel ni yonent mooy awalu kii kii yonent moo fi ne moom mooy awalu kii mooy axiru zahiru
mooy ak owlu ak aaxiru ak zaahir ak baatin loolu yëpp mën nañ ko wax ne moom mooy yàlla ak yonent bi ak Cheikh Tidiane ak Baye waaw kon nag ñun buñ toogee ba tey génnuñ ci yàlla te loolu yàlla moo ñu ko defal ñu ngi leen di gërëm seen taxawaay ndax ñu wax ne gan kenn mënta téye ay bëtam mën ngaa nëbb daal du ko gis waaye xel bi moom kenn mënu ko téye waaw moo tax maanaam Angleterre yaa na waaye bi ñëwee ba tey fii yoonu njëkk bu ma ñëwee ci gàmmu bi ci Angleterre London alxames laa ko ñëw àjjuma samedi di gàmmu bi dimanche ma jógee fa ñëw fii foofu laa jëree dem Korox yoon bi ma ñëwee di seatu ma sax ma ñëwoon benn yoon ñëwaat benn yoon ànd ak Cheikh Mouhamoud ak Ndeye Aïssata ma pare léegi ma leen soxna Zeyna bu daal ñëw fi loolu waaye na ne cër yi maam léppi Moustapha am na bët bu ñu leen di xool am na bët bu ñu parce que mënoon nañu fay ñàkk ñëw wala suñu ñëwee yàkkantee dem waaye suñ ñëwee suñ soxla yëpp dañ koy fàtte ndax mbëggeel bi ñu gis ngeen téye ko Moustapha loolu dafay wax ne golo genn bu gudd na waaye loo ci laal mu yëg ko jàpp bi ngeen ko jàpp ñu ngi kontaan ci loolu di sant yàlla ci loolu ndax yàlla comme ni ko Mahmoud waxee léegi yàlla moo leen ko sédd ma amut Angleterre amut beneen réew ci Europe boo xam ne ku mel nii ci Baye ñëw na Baye yëpp ak ñëw toog fii surtout ci waxtu yi mu ko def muy waxtu bi gën a jafe ndax moom fi nekk nii réeréwuñ ne doomi Cheikh Ahmed la nga xam ne mooy xalifa Baye tey ci kaw suuf waaw maanaam su fekkoon ne kër yi neexuñ sax bu kër yi naqar ne kër Baye mën naa neex waaw ndax su fekkoon ne Baye benn cër la amee yooyu moom moo ko amee kon nag mu mënoon a toog foofa mu bàyyi ko ñëw nekk fii nekk ci sedd bi nekk ci tumuranke nekk ci ay jafe yi ngeen di jaar yi mu ci jaar ak yéen loolu yàlla moo leen ko defal ndax waxtu ngeen xoolee ci Moustapha rek war ngeen a gën a yokk góorgóorlu xam ne maanaam ki nangoo def nii toog nii te du fos rawatina yéen ñi nga xam ne yéen la fekk si te fekk si ñu bëri fekku leen kon nag am ngeen ngëneel ci loolu am ngeen jàpp bi ngeen ko jàpp moom ngeen jàpp Baye ngeen jàpp Cheikh Ahmed Tidiane ngeen jàpp yonent ngeen jàpp te loolu yëpp tur yi duñ koy wax rek ngir bànneexoo ko waaye suñ ne Baye rek suñ neexee ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg dem rek ci Allemagne maa ngi waxtaan ak Alaaji Faati mu ne ma wax ne ma moom dafa Baye dafa wax ne kii mu ne naka la béy ci wax rek mu ne faqat man raama def kii fi siyaaqi nabi amra musta xeyr mu xaram mu ne ma loolu lu muy firi ku jéem a jot suma mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne jéem nga loo xam ne lu jafe la te wala lu impossible sax mënta am mu ne ma loolu mooy lan ma ne ko Cheikh Tidiane bëgg na yonent bi waaye keneen bëgg na yonent bi keneen Abdou Khadir Jilaani bëgg na yonent bi waaye bàyyi daa bëgg a wax ne la lu maanaam loo bëgg lu nit bëgg boppam ma gën laa loo ma bëgg ma gën laa gën a bëgg sama bopp waaw loolu dafay wane ne amul benn différence bu nekk diggante Baye ak yonent bi moo tax mu ne ku jéem a ni ma bëggee yonent bi ku jéem a def loolu mënta am sax waaw ndax moom mooy jëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku nag su fekkee ne xalifaam ñëw na toog ci waxtu wi xam ne bàyyam yaramam neexul mag la mu ñëw bàyyi foofu nañ fa bëkk néegi am na ay bëkk néegi yoo xam ne ci Ahmad la ñoo xamee ci bàyyam la ñoo xamee séer yoo xam ne dëkkuñ mbir ni ci sànn ñuy am lu nekk waaw mën nañoo am lu nekk li muy lu mu nekk fii rek mën naa am dugalam ca foofu ci mbir te du ci jóg waaw loolu feeñ ci ñi xam ñi dëkk mbir na xam nañ loolu waaye ci kaw loolu yëpp mu takk ay bëgg-bëggam daal di ñëw jaayanteeg yàlla jaayanteeg yonent bi di def nag loo xam ne maanaam duut ne ku ko doomu Baay bu ko bëgg a def rek mën koo def la bi mu ñëwee mat ci jumaa ji di jiite naafila alxuraan ba mu jaar ci weeru koor loolu su fekkee baax nañ am mas nañ ko am itam man yëguma ko waaw mas ta am fii ci taarix bi Brisbane mais mas naa am ku maanaam ku ñëw di taxaw fii di naafila alxuraan loolu yàlla moom la ko may amul ci loolu muy julli ajjuma yi jumaa ji soo demee
fekkoon ne yéen da ngeen ne ci jumaa ji sax ñu ne yéen ay njabooti bàyyi ngeen taalibe bàyyi ngeen moo tax ngeen dajale ko jiital ko ci ngeen waaye su ñëwee ci jumaa ji fa muy julee damay jë ñi ci doon taalibe bàyyi ñu néew lañ waaw kon ñoom loolu jullit ñëpp reconnaître nañ ko ne ni muy jëflante ak ñooñam ñi noonu lay jëflante ak mboolem jullit ñi loolu nag may ak yàlla la ñu ngi koy ñaanal yàlla ñu ko ñaanal yàlla waxtu ma toogee ci papam am kare nañ ko ñaanal ndax bi nga tànk yi nga xam ne moom la bàyyi rek doon di wax nag ku ci aw raw nga man xam sedd naa ne loolu ñu daan koy ci laaw waaw kon nag bi mu ko awee mënoon naa ba mu ñëwee ñoom mënoon na ba mu jógee Sénégal Allemagne la ñu ko jaar jógee fa dem Oslo bëkk dem rek la kii waa Allemagne toog di wax ñu ne amul pertement bu gën a rëy pertement bi Moustapha ñëw ba mu raw leen fekk gàmmu gi lañ doon teg gàmmu ñu ne amuñ pertement bu am ni Moustapha njëkk a ñëw foofu ci Allemagne ñun ñàkk fayda ba mu raw leen fu ñuy amatee ku mel ni Moustapha mais man su ngeen ma téewoon man mënu ma leen a jëriñ ni Moustapha di jëriñ waa kon nag loolu sant yàlla te duñ koy wax ngir ngeen xam valeur yi ngeen am parce que xale bu ndaw bi soo ko joxee kayiti £1 ak kayiti kii 20 pounds mënu koo xam mën naa jël sax bu ndaw bi waaw waaye nag ki nga xam ne bàyyi soo joxee bàyyi bi dëgg-dëgg moom xam na lim ci tànn ngeen dem su ngeen xamee li ngeen àndat da ngeen mën a gën a yokk góorgóorlu te am na lu yàlla nar ci yéen ndax lii nii amul benn ku ko nangu amul benn ci njabootu bàyyi ku def lii Moustapha def ni lii ñëw toog fii waaw waxtu wi nga xam waxtu wu jafe la léeg-léeg mu dégg ñu ne papaam dafa feebar ñu ngi dégg bu yàgg bu ne soxna si muy yaayam ni dem na fi boobu léegi moom mu toog di muñ nekk yéen ba pare soo toogee waaw ba mu ci moom moo ko seet soo toogee moom da ngay foog ne amul benn soxla amul benn kii parce que soxla yi nit ñi suñ xëyee fi ñun sax dañuy sonn ñu nga xam ne dañoo jógoon nekk ci mission doon ay papaam ñëw fi bu set bañ fi ñëwee te am benn bis bu ñuy xëy te demut tudd ngeen ci wala mu dem jullee ku dee wala mu dem seeti ku feebar wala bokk julli àjjuma yeeg jàngale ci daara jeeg loolu rek la fi bàyyi nekkoon loolu la fi yonent bi nekkoon kon nag ngeen góorgóorlu ngeen jàppale ko seen seen kii la te yëkkatikoom seen yëkkatiku la des na tuuti danañ toog di nettali histoire ñi njëkkoon a jàppante ak Moustapha ca ba muy jóg ca commencement dana mel ni ñi naan man ca bàyyi ca puusi laa jàppoon noonu lay mel parce que li bàyyi waxoon ne yow maratan uxra tarama ajaban bàyyi dundam bi ma nga juddoo Sénégal ñëw waaye fii la mujjee kon fii itam am na lu mu fi juñu loo xam ne fii la déparé kon nag ci liñ gis ñun moom Moustapha moo fi gën a jege bàyyi koo xam ne nekk na fi di taxawaay bàyyi beneen jàmbur boo xam ne sax yaa ngi doon taxawaay bi nga xam ne moom la bàyyi di taxaw da ngay nekk bàyyi léegi la ko Mahmoud wax ne yonent bi wax na ne jaam bi dañu di ma jege ba bëgg ma su ma bëggee dana nekk ba ma nekk di moom nekk loxo yi muy jàppee no bët yi muy xoolee de tànk yi muy doxee su fekkee ne yàlla ci boppam soo nekkee ci lim bëgg ci ngay da ngay dem ba doon loxoom yeeg bëtam yeeg tànkam yi kon nag Mawlana Cheikh Ibrahima te amul fikk ne ku nekk jàmbur bu newoon ci loolu sax da nga nekk Cheikh Ibrahima sakkaa nag Cheikh Ibrahima ci boppam mu ñëw toog fii ñu bëri nekkoon nañ fii ñoo xam ne yoon wee passé suma yoon wee passé am na benn tubaab bu jigéen bi ñëw dugg ci lislaam démb itam gis ngeen waxtu wi dem ñu ngi toog kenn ñëw dugg ci lislaam ba pare ñu daganal sëy bi ndax ñu ngi nekkoon waaw moom dana ci xamee lislaam dana ci bëgg dana te yàlla wax na ne yonent wax na ne yàlla jubal kenn nit sa loxo moo gën a àddina li ci biiram ma ne ko lii nag dañ koy parce que lii commencement la waaye dafay doon taarix ma ne moo tax ma ne ko il faut nañ ko photo parce que su ñëwee ba ngeen am seen boo xam ne da ngeen def seen site wan seen jaar-jaar yooyu fekk yi njëkkoon a commencé ma am ne mi ngi ci ngeen ñaan yàlla ci taxawaay bi ngeen taxaw ndax Moustapha lu mu bëgg lu baax su ko ne bu ñëwee moom kenn rek la kenn dimbaloo ko kon du mën a def li mu def waaye nag jàppale bi ngeen ko jàppale lépp yëkkati ko bu mu yëkkati ko moo yéen a koy bokk yéen yàlla nañ bokk teraanga ci àddina ñu bokk ko ci àllaaxira ñu ngi gërëm taxawaay bi ngeen taxaw ndax suñu ñëwee ba baayam ñëw fi gorom ñëw fi yaayam ñëw fi te ñëppay ñëw te bi ñu ñëw itam suñu ñëw London la ñuy jaar waaye dañ ko romb rek daal di ñëw waaye ne kon fii am na lu fi yàlla def
kon nag te loolu yàlla ci seen loxo la ko def su ngeen ko jàppee dana gën a jëm kanam na ngeen defar seen mbooloo ba nga xam ne kenn ku ne da ngay ubbi sa xol li nga éene sa morom nga sa bopp nga éene ko sa morom yi fii dafay yaatu ba nga xam ne su fekkoon ne benn la wala ñaar su ko kii jëlee ñi jeex du ñu am waaye yëf yi yaana géej la goo xam ne dina amul jeexal kenn ku nekk mën nga ci dem ba jël sa njaboot ak sa lépp loo jublu ci zahir ak baatin ngeen ci gis yokk ngeen ñaanal yàlla di leen ñaanal ngeen gën a jàppoo ngeen ñaanal ngeen gën a takku parce que yéen a ko commencé waaye dana dem ba mu yàgg dana dem ba maam jàmbur yi sax duñ leen ci xajal kon nag na ngeen yokk seen itte te ngeen di dimbalante ci daara jeeg jumaa jeeg ndax nekk suñ demee ci jumaa ji la ñu ngi fexe di ko jéem a yokk waaye dëgg-dëgg yëngatu bi ci yéen la déparé waaye maam boolu jumaa ji jàmbur yaa ngi ci bëgg ëpp waaw seen doom yi itam noonu la ñu war a defee ci daara ji su fekkoon ne ndax fii lañ ko commencé woon ci kër gi suñu nee ba bëgg ñu rëy ko utal ko place ba moom di ko fa defee kon loolu da ngeen cee war a jàpp ndax loolu yëpp ñu intérêt la boo xam ne njëriñ la boo xam ne yàlla may na ko sax xam ñu bëri ko bëgg amuñ ko muy seen doom yi ñu yar lañ ci diine l'islam yar lañ ci alxuraan lii Moustapha def ni mënoon naa ut bëkk néegam bu ñëw toog di ko defal moom mu toog ko wax waaye daf kii li ma gën a mu nangu gi mu ko nangu man de lii mu mën ak lii mu nangu nii wax dëgg yàlla nangu ma ko mën ma kon nag su ma gisee mu di ko def dinaa ko ci ñaanal yàlla lépp loo xam ne sax nga ca da nga gis njëriñ la waaye mu ne mbooloo mu ne mës na ñëw samp loo xam ne suñ ca saxoon adduna yëpp danañ leen ci fekk dañ leen di fekk waaye li ñuy rawante mooy sax ci mbir lii nag commencé ngeen ko yal na ko yàlla saxal yal na yàlla wut barkeel leen jafe-jafe yëpp yàlla na ko yàlla tegg na yàlla barkeel seen i ak seen i liggéey yàlla yombal kayit yi yombal lépp loo xam ne mooy seen itte waxtu ngeen bëggee dem Afrique dem waxtu ngeen bëggee toog waxtu ngeen bëggee liggéey yàlla wattu njaboot bi wattu jotal leen seen bopp jàmbur yi sax ñu ñëw ñii ngi jógee Nigeria ñii ngi jógee kii nga xam ne déggoo ñoom moom sax ci laaj kon nag kenn gën leen ci ay yéen ñii ko commencé yéen ñii nag dañu woon naan ay nit ca Kossy fekk matuñ passé juróom-ñaari nit ñeneen seen ndaje bii da ngeen mës a toog ba du xaj du xaj ci dëkk bi waxuma la Kossy waaye du xaj Kaolack ñun tam seen mbooloo mii nii mooy mbooloo moomu ci Kossy rek dem mooy tey rek kon nag maanaam yal na yàlla saxal loolu ba ngeen fekkee ko jëriñoo ko ñaanal soxna si ñu nga xam ne mooy moom itam kii taxawaay bii nii bii لا صلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi